ñun ñëpp ci la ñu orienté muy médiation vraiment man sax doon naa wax vraiment bu njëkk di poser ay questions yu bëri ndaw si ak yooyu pour xool vraiment noonu doomi paa bi jàppe woon ndaw si mais xam naa ne daal yëpp ay détails la li solo si mooy paa bi bëgg na doom yi bëgg na soxna si kese ñoo nekk ci jàmm mooy doom yi bëgg nañu lépp lu seen baay bëgg soxna si bëgg na itam lépp lu jëkkëram am waaye nag coow bu fa alaaji ñëwee rek lay yomb ak jàmm ak salaam nag non bañ a lijjanti su may dem di ko lijjanti bu may dem di ko lijjanti adama saaga non alaaji bu fi ñëwee du yomb ki wax loolu de bokk na sët ba dañ may doo mën non def ne du yomb rek xam naa ne boo demee jubale bi moo dul yomb dossier bi diis dañuy wax mu ne dañ may soto déedéet daf ne alaaji bu fi ñëwee du yomb déedéet li tax message bi ñoom commencé la yéen ak yéen dinaa dem ko kaa joxum li woo ngeen daa séri paaka dafa lii daf ne alaaji bu fi ñëwee du yomb lii la dossier bee diis ñun fontoogum ñeen di ngeen kal lañ ko wax léegi kenn ci ñoom la rek xam na muy def ci famille bi la sa ala si kër gi la parce que téléphone boobu lañ doon woote bàyyil ma ni yombal leen ko yéen tamit bàyyi leen ma waxtaan ak paa bi waxtaan ak yéen waaw yéen xam ngeen ma bu baax ñëwoon ngeen sama ngeen ba may tudd ñëwoon ngeen waaw bàyyi leen ni ngeen di def yombala leen ma ko bu ma ñëwee yombala leen ma ko te ngeen bàyyi coow li te ngeen toog uuf seen bàyyi ak jabaram yéen ñi ci séddale bi man séddale lekk gi ci boppam dama cee mujjoo sonn alaaj séddale lekk yi xanaa xamoo sonn goo xam nga kañ lay commencé bu séddale mi commencé carrément séddale lekk gi li may woo ci doomu aadama par bis naan ma suñu maire suñu délégué de quartier mais man ku ma woo xam nga lan laa lay wax demal ca mairie ba dëkkuma seen koñ même man koñ ba ma dëkk ci boppam laa lay wax nii mënuñ def lu dul di ci bàyyi xel donc la maire ya nar ñun mënaluñ leen dara ba dara booloo yéex képp koo xam ne nag seen koñ dafa am ay jafe-jafe ci biir séddale wala da ngaa jotagul demal ca maire man nekkuma maire Sénégal nekkuma président des maires du Sénégal wala da ngeen ma koo yéene Amir waaw mën naa nekk yar naa ko nekki ëllëg waaye instant bi nekkuma ko mën naa nekk it nag waaye yow alaaj man li séddale nekk gii tamit nag ñu ngi sonn nañ ci mën naa nekk baax na dañuy wax rek ñuy wax rek en tout cas de am na lu ma xaw a jaaxal lool Alaaji Géejawaay comme bëgguma tudd Géejawaay di moo tax boobu ba leen manqué képp rek waaye day parce que cas communautaire bu fa feeñ mais ba restaurant bu daa doxal lool masalan elle recevait au moins des centaines de personnes kan la corona bi ci ki mu feeñ foofu Géejawaay cas communautaire parce que nga demoon foofa nag kay ngeen war a xool foofa nag ñi waa wax lool moo tax ñu bëgg daar defoon fa benn centre de dépistage mais amuñu autorisation ministère de la santé donc tey lañ ko war a commencé loolu itam capté na dëkk bii di fi nekk lépp docteur Diouf sa waaj waaw docteur Aliou waaw am na Kalidou Niass yu nee na ma message nee na ma wax na tey RFM ne nekkul ne ñoom ñoo fa installé centre ba xaw ma centre ba ko fa def nag waaye du ministère santé ok te bu fa nekkul nag du kon baaxul ma de kon dee dañ faa def centre tamit daal du waa ministère santé waa ministère de la santé kon baaxul voilà j'ai masque alaaji am na benn kuréel boo xam ne ñu nag ñoom Birahim Seck député ancien député bi Omar Sy ak ay journalistes yu fa ne ak ñoom mi ngi Mariam Ndiaye booy bi nii ak Madja Aminta ak waa ji ñu tudd Pape Diop waaw gars yi daal ak ñoom Yoro Mangara kuréel ga daal yow daal waaw bëgg nañ daal masque waaw j'ai masque kay léegi nag ñu ngi ciy taxaw bu baax a baax pour wutal askan wi yëpp daal ay masque fi mu nekk nii nag ko masque yi moom fi mu nekk nii nguur gi nee na état boobu la ñu toog mu doon masque yi fi masque laa indi de yi mu fi indi woon aussi ala dañ koy takk mu nekk sa bakkan yi ba doo mën a noyyi waaye yi njaw may wax mooy yi masque baa yi ñëw yi baax na yi njaw yi moom baax na opération Guédiawaye j'ai masque baa ngi nii ñoom Abou ñoom Abou nii voilà Birahim Seck waa ji Abou Gueye bu Bonaas macha allah gars yi daal fi mu nekk nii daal ak ñoom doyen honorable Charles Mendy voilà taxaw nañ de. c'est que benn question dong laa am nag ci masque yi aussi alaaji xam nga masque chirurgical yi dañ koy takk pour temps de waxtu
2 heures 3 heures. nga dindi ko. changé parce que dafa yomboon 100 francs la doon jël xëy na ñoom ñi ko doon utiliser sax fajkat yi xëy na dañ leen ko doon jox. masque yi itam ñun dañ ñu koy jox ñu mën koo Moussa Diop voilà. paase ko du soleil la nekk Alaaji Moussa Diop la tudd. Le soleil turam moomu la tudd voilà ñoom ñii ñëpp daal maanaam macha allah. ak xadi communication ba léegi ñoom ñëpp daal ña nga ca biir kuréel ga bëgg nañ nag. ci nga bokk yow tam géej waaye la ci na bokk di. waaw waaw yaa ngi dégg daal maa ngi ca biir. maa ngi ca biir fi nekk nii kay li ñu bëgg kay mooy ay masque nit ñi daal juróomi junni ci ay masque Alaaji la ñu bëgg. dañuy fóot masque yi Alaaji. waaw non masque yi kay dañ koy ay tailleur ñoom ñoo koy defar foofu. ay masque ak Michel sama rakk jooju nekk forum civil waaw moom mooy coordonnateur forum civil Guédiawaye ak patron Birahim Seck juróomi junni daal lañ bëgg Alaaji parce que nag Guédiawaye nag moom fi mu juróomi junni masque. 5000 Alaaji loolu néew na Guédiawaye de. pour l'instant nii pour un début. billahi calculé ci ay 1,2 million et quelque la. billahi néew na Guédiawaye. waaw jàpp nañu rek ñun ñu ubbi yéen damaa bëgg Alaaji fi mu nekk nii ndaw ñi ne ñun ci génération yi di ñëw nga xam ni bëgg ak bañ aw nag bin dana dugg suñu loxo. bu ñuy am xolu jinax maanaam gaaw a doylu. Sénégal ngay ñëw fekk parcelle 150 mètres carrés. loolu mooy jikkoy jinax. c'est 150 mètres carrés. nit ku nam ma njaboot donte ñaari doom tax ma doo ko jënd. te mu Dakar gépp lotissement 150 mètres carrés la. Sénégal ngay ñëw terrain football ñu wàññi ko def ko 50 mètres. Sénégal dara yaatuwul. Sénégal leen dong fi yaatu muy promoteur bu dem di nangu suuf bëgg a tibb ay 20 hectares comme coow li am Dugal tey suba benn promoteur bu ñëw am na 6 hectares ci baykat yi yokkaat na ci yeneen 7 hectares mën leen ati keccax bu ñu sàmm di ko séddoo. oui ba yéen am leen yéen a juree Alaaji wuti leen seen million masque am leen yéen a million. waaw wax nga dëgg nag. dëgg la. waaw 1 million de masque wax nga dëgg de. comme ñuy wut di lekk. waaw wax nga dëgg de. bu ñuy wut di lekk tey jalgati nañ dañuy yëpp ñëpp dañuy tibb ak doole te bu ñuy servir de servir tuuti yéen am na yéen a servir lu bëri yéen. dëgg la tibb leen million. dëgg la Pape Thiam nii nag waaw baax na Pape Thiam day ne moo visite de proximité wax naa ni daal tey Pape Thiam. gannaaw leen dem leen rek après naa leen dab. Pape du koy fay dee dama Guédiawaye laa bokk dañoo war a cotiser ci milliard bi ko borom 6 000. mais joxe yow tam nga xaw gisaguma la de. Alaaji yow xanaa non dafa tombé wala dëgg bi yow xanaa yow jógee nekk fi ci une. mais kon jógee ay matériel yu mu séddale ci poste de santé. jógee tooñ na ma de. non boobu yaa ngi nekkoon ci xam-xam bi. waaw ci dëgg bi la. mais jógee moom ay matériel jógee wax ma sax si syndical non jógee jógee na xuloo nañu nag maa ngi yow nag jógee na xuloo nañu nag séddale nga sa yëf sama ginnaaw fekk ma amoon dëj yëgu ma li nga def yëgoo la ma nekkoon man jaaduwul na. Alaaji de jógee de moom xam naa ne moom jaxale moom incha allahu rabbi dinaa la ko récupérer incha allahu rabbi am na koo xam ne nag jox na ma ñaar fukki junni waaye lekk naa ko yow. waaw sañ nga ko def. wuy ma sañ nga man kay laaj saa yi ma sàccee xaalisam dama ñëw toog wax ko fi ñu naan. ñëppay dégg. waaw ñëppay dégg kay. mu daal sañ nga ko fa dañuy bàyyi la. waaw lekk naa ndax man mii di wax dëgg yàlla saa bàyyi ba ay rajo mu génne àdduna. waaw wax dëgg yàlla day. léegi nag incha allah rabbi jógee itam Alaaji. jëloon naa ci dinaa def sama kéem talaay kattan moom joxe 200 ay 100 yi ma lekk. Alaaji nga bàyyi joxe yónni ma direct. déedéet jógee kay bàyyi rek bu ko defee man ma wax ko mu jox léegi bu nga ñaata la joxe. jaxal na ma de. joxe na. Bougane jaxal na ma Bamba Fall jaxal na ma Ndofène Fall jaxal na ma Yaay Leena jaxal na ma ak waagaan Faye. waagaan jaxal na ma de. waagaan sax waaw d'accord. gis nga Alaaji ñi nga tudd fii nii yëpp. jaxal na ma de. ñi nga tudd fii nii yëpp. waaw dañoo waroon def ni Mamadou Lamine Diallo. waaw dëgg la seen jaxal yi dañ ko waroon jaarale ci moom. ndax ñëpp xam nañ ne mun frère nii mooy Cheikhou Ahmed. comme président bi moo mën a pata yu bënd wax jaxal. waaw président Diallo bi mu woo na ma. waaw jaale ma. léegi man la jox jaxal wala yow da laa jox. déedéet. man la ko jox. léegi man la ko jox man kay du ma fan. te wax dëgg te yàlla tax. waaw xam naa ni police bi doo ma yóbbu police. mais nga lekkoo lépp tax na. léegi leen di alaay. waaw lekkuma léegi waaye tate na de. la ma te lekk yi te naa génn wàll ga ba coppatiwaat naa ak tout sa mos ba joxe ci dépense. yéen ñaar rek waxtaan leen ba jubóo rek. léegi nag. li ñu bàyyi ma ci man. waaw léegi nag yéen a. yaa ngi ci heure gouvernement de. gouvernement sama xel yar ci corona. nombre de personnes ñu tuddal tey. mais léegi nag normalement Alaaji. ma koy xaare. ci man la waroon a jaar.
Ndofène Fall ci man la waroon a jaar. ah bon waagaan moom garaawul mën na jaar ci yow. te Ndofène nag ci man la waroon. Barma Fall ci man la war a jaar. maa moom daa ñëwal boppam bu ko soxla. waaw donc d'accord naa. mais Ndofène donc am yéene ñëw ndeysaan wax bay jooy. Jaw bi nga xam ne moo ñu may masque yi. keroog bi ñu ko fi séddale ñëwoo woon. waaw nee na nga woo ko mu def ci loo mën ci seen masque yooyu géej. Géej Jaw Cambérène la dëkk benn tailleur bu baax bu ne Cambérène moo may masque yi yëpp. Maamu mooy ñëw fii Campenal Maamu ku baax la Maamu. yónnee ma ay bu ay kii Maamu ñu ngi lay sant. li ma bokkee seen groupe WhatsApp bi doo leen ko dee ci Aminata Ndiaye tey rek laa leen di rek. lu ma la wax jërëjëf lu ma la wax dinaa fekk tey rek ngeen kii. Jaw nee na nga woo ko mu def ci li mu mën. lu ma la wax Alami nee naa la Jaw nee naa la. su dee ci séeréer alaaji. Mbay Jaxate la xoonaa Maamu Mbay Jaxate. Mbay Jaxate Campenal defaral na la yëre bu rafet. jox na jox na la moom lay defee suñu am ngoon. tey ay masque ci loolu gouvernement bi jox ko baax Mbay baax la. waaw maa bëgg Mbay participer ci masque yi. waaw masque yi géej waay. maa la dugal ci 1 million masque nee naa la junni tuuti na. million nga temps junni tuuti na. waaw 1 million masque ngi wut séddale ko waa géej waay. waaw dëgg fa yàlla. kon kay ku ne di nga am. moom la ñuy def laaj ngeen wala million nga. wallaahi moom la ñuy def. 500 000 la. wallaahi moom la ñuy def million. suñu fii million ku nekk am ñaar. alhamdulilah. alay daal dundal rek. léegi tuuti dafa baax. da ngay pare fóot passé waat. mu tàng jër nga takkaat dem sa oui. tey laa leen di wutal ay masque ba waa géej waay. tey ngeen di masque woo. affaire nay yooyu dañ ko bàyyi ak ñi nay. mer masque woo. nañ ko bàyyi ak ñi nay. aw askan boo leen jiitee da ngay laabi ci génn jox leen. ndax koo joxoo sa gëm la. Ibrahima cag sama xarit bi maa ngi koy ziar bu baax ndeysaan. Ibrahima bu amee ku ñu jox ay masque pour Guédiawaye dinaa la woo nga ñëw jëlee ñu ko incha allah. yal na yàlla dolli jàmm. waaw yàlla suturaal yàlla yàlla jàppale. amiin yàlla jàppale yàlla yàlla. amiin yàlla balaa amiin yàlla balaa. salaatu wa salaam. Modou Ndiaye Dos yàlla na ko yàlla xarit ci àjjana. amiin. ñuy jiitu yëpp yal na leen yàlla xarit ci àjjana. amiin yàlla balaa amiin yàlla balaa. xoolal président Modou Gueye ne leen yëgul woon ne góor gi bi papa yi Mansour Diop la. ah papa moo fi jógee. waaw yow day sa jaxal mën nga koy jox liggéey. yow day mën nga koy jox. pas président Modou Gueye mais président ay sujet. le secteur impôt domaine. nee na woon Mansour Diop la gaañule. suñ papa gaañu. xanaa du mën nga see présenté. nga fàtte ñëw mujjee añu na foofu kañ bële. waaw. kon li ngeen di añi rek. ñoom Nicolas Sonko maa ngi koy nuyu. voilà heure gouvernement bi jot na di baa ngi noonu nag moo nekkoon ci xarale gi voilà. Mantoulaye Sougou Ndoye laay maxtaar tey nag adresse moom Samba ñëwul saa daw. bu fa Dakar dem dikk nee na dina ànd ak man ci fi mu ma yónnee médiation yu góor. alhamdulilah rabbil alamin d'accord incha allah d'accord. photographe nga la ak ñoom Abdou Fall photographe ñu ngi leen di nuyu. min nag min pour mën a war a sama xaritu maam baa ngi nii moom laa dendal rek di Alaaji Mansour Diop waaw kay. ana ñoom kan lañ dendal xanaa satu ko tedd ki borom maamu barrière or ba ci Médine bandeex suñu bande ko rey sori am nga Aïdara Clara monsieur le maire de la ville de Guédiawaye gi nii di wut nag ay masque pour la ville de Guédiawaye. waaw kay Mansour Diop 5000 laa doon wut mu ne naa def 1 million. ndax nag bañ a yor daal maanaam biiru ji nax bañ a teel a suur kon nag na yaatu waaw kay baay di leen jox kon dig daje suba incha allah. waaw